police bin jëlone ci mom nañ ko ko délo ñun ni suñu égué nañ délo xalisam bi baax ko nañ jël té tamit ñal dañ ko nekk di wañ hé suñu égué dafa dañu délo xalisam bi do ko amu wax sama leena ñi duñ la raw toba leen baara dama la toba baara ma la lu leen wax ko tuba yi wax leen luñ la fay mu yokal la wala nga wax tuba yi luñ la fay ya nga dégg way jëru ko ha bama égué baara I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.